asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di àddoo ak yéen fii nga xam ne si ne mooy kër Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Ahad ci màggaluk Serigne Abdoul Ahad Mbacké gii ni nga xam ne si ne noonu leen ko baaxoo amale chaque année ngeen si ànd ak seen site internet bii di Soldar TV ngeen xam ko fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waaye tamit feggoog seen site internet di MTS TV moom it télécommunication ngeen gën koo xam ci réseaux sociaux yi nga xam ne si ne mi ngi def liggéey bu am solo ci màggal gi kon bu ko defee ñi ngi fii bëgg leen a andi li nga xam ne si ne rek ñoo xew ci waañu wu mag yi nga xam ne si ne moo nekk ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdou Lahad bu ko defee ñi ngi fekk ak suñu ñaari jëwriñ yi fas yéene séq ak ñoom waxtaan ci li nga xam ne si ne moo nekk waañ bu ko defee dañuy njëkk rek ak Serigne Assane moom bokk na ci ñi nga xam ne si ne ñoo jiitaw waañu kër Serigne Cheikhouna Assane bisimilah ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. ñu ngi delloo ziar bu baax sëñ Cheikhouna Fall suñu jëwriñ ñu ngi lay ziar di ziar suñu mbokki taalibe yi nekk ci kër gi yëpp yi ñu ànd liggéey bi di leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di ñaan liggéey bi mboolem jëf juñ ci jëf rek suñu borom nangu ko te gërëm ko te laq ko fu yàq agut ci daraja sëñ Tuubaa di nuyu suñu jëwriñ yi nekk ci kër gi yëpp waaw liggéey bi moom am na solo macha allah biñ xëyee ñi ngi ci li ci war a dem lépp jëwriñ yaa ngi koy toppatoo di xool ni mu baaxee ñu koy waxee noonu ñu koy defee noonu waaw di sant suñu jëwriñ yi nekk ci biir kër gi yëpp di nuyu suñ télé bi nga xam nañ ko ci kër sëñ Cheikhouna Serigne Abdoul Ahad muy Soldar TV ñu ngi leen di ziar waa télé bi yëpp di rafetlu liggéey bu baax a baax. waaw mu mel ne Assane duñ la bàyyeegul dañuy bëgg a waxtaanee yow rek si li nga xam ne si ne mooy programme waañ gis nañ ne si sooba léegi bi ngeen xëyee suba ci fajar ngeen jógoon tàmbale woon ko ci rayum nag yi ak jëli bagage yi ñett fan yëpp ñoo ngi si loo ñu mën a waxaat ci programme bi ak programme bi ni nga xam ne si noonu lay déroulé si suba léegi ak jaar yoon bi jaar yoon. waaw programme bi moom macha allah suñu borom def na ci tawféex jaar na yoon macha allah ni ko jëwriñ yi bëggee yëpp amee na noonu ni ko suñu jëwriñ Abibou Seck bëggee suñu jëwriñ ci kër gi te ñi ngi ci ginnaawam di xool ni mu ko bëggee ñu koy defee noonu programme bi moom macha allah lépp jaar na yoon lépp liñ ci war a toppatoo yëpp toppatoo nañ ko liñ ci war a def yëpp def nañ ko ci di ñaan suñu jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom liggéey bi suñu borom gën leen a kattanal rek ñu yàgg ànd ak ñoom liggéey bi daraja sëñ Tuubaa. waaw mu mel ne Assane waañ wi yombut ndax naaj bi tàng na ak tey jii gis nga ni naaj bi tànge ak liggéey bi ni ngeen xam ne si ne jàppoo ngeen gis nga sànq ba léegi yéen a ngi ñu ngi leen di gis ngeen di jël mbana yi di daw ak liggéey bi ni ngeen koy li ngeen a ngi toll nii ci séddale loolu ban liggéey ngeen ci def ba loolu mën a sotti tey jii. waaw ànd ak suñu jëwriñ nii rek bañ a réeroo ak ñoom ci leen di xool li nga xamante ni mooy jëmale liggéey bi kanam ñu koy defee noonu bañ a cee réeroo kenn waaye liggéey bi moom macha allah moom jaar na yoon pas-pas rek moo koy def te pas-pas boobu mi ngi ci jëwriñ yi mi ngi ci mbokki soldaar yëpp yàlla na suñu borom gën a dëgëral pas-pas bi ñu yàgg ko ànd ak taalibe yëpp waaye liggéey bi moom macha allah lépp jaar na yoon gisuñu ci lenn loo xamante ni daal mën nañ cee wax dara ndax liggéey bi yëpp jaar na yoon comme ni ko jëwriñ yi bëggee. macha allah bu ko defee kon ñu ñëw rek ak suñu jëwriñ Serigne Kabou Mbaye moom moo chargé woon lépp loo xam ne si ne rek mooy dalal gan ñi fii nga xam ne si ne mooy kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdou Lahad sëñ Kabou ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la liggéey bi nga chargé woo muy dalal gan ñi mën nga ñu see leeral ay ponk ñu dégg. waaw bisimilah asalaamaaleykum mbokki taal bi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm te di leen balaax di leen baal xanaa liggéey bi rek ni ko sëñ bëggee rek noonu lañ koy defee muy ndigal la sëñ moo waxoon ne nañ ko teerul gan yi sëñ Abdou Lahad yi ci lépp loo xam ni xeetu lépp luy dalal gan la lu mën a doon lu ne rek loo xam ni gan yitti woonu ko rek ñu taxaw ci loola daayira yi nag daayira bu ñëw da ngay déclaré wu ne ñëw naa boo ma laajtee ma yóbbu la fa nga war a dal mu dalal la fa su ko defee ma xool ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndox mi ma yóbbu leen fa ñu saytu ko ñu yor wàllu xew yi it ma dem wan leen ko boo xam ne lépp lu ci aaju rek lu gan aayoo ittiwoo rek kenn ku ci nekk la mu yor kooko xam ne la mu ci war a def mu def loolo kon liggéey bi moom bañ xëyee ba léegi barki dem ba léegi ñoom ñu ngi ci. waaw mu mel ne rek comme noonu nga ko waxee gan ñi bari na ndax daayira yi fu ne la daayira yi jógee di ñëw fii ndax ku ne xam ne daayira yi sëñ bi nekkuñu Touba kese daayira yooyu naka ngeen di def ak ñoom bu ñu ñëwee. waaw daayira bu ci ñëw daal da ngay yëglu ne mën a daayira dëkk sàngam boo yëgloo fañ la war a dalal ñu yóbbu la képp ku yor lu mu la war a toppatoo rek ñu ne diw daayira yi ñëw nañ béréb sàngam lañ dal déclaré ko bàyyi la kooka ndax liggéey bi kenn dong mënu ko
kenn ku ci nekk daam lu ñu féetale ñi yor wàllu ndox mi ñi ngi ci ñi yor wàllu xéwal ñi ngi ci ñi yor wàllu malaay wàllu basan yëpp ñu ngi ci kon daayira bu ñëw daal da ngay déclaré wu ne ñëw naa ñu xool fañ la war a dal ñu daal la fa ba nga xam ne daal boo demee daal doo am lenn looy xalaat sa xel lu du maanaam lépp baax na ndax lépp ngërëmal sëñ bi rek lañ ciy sàkku waaw. mu mel ne kon gis ngeen jëwriñ Kàbbu li mu wax ci li nga xam ne si ne mooy gan ñi nga xam ne si ne ñooy bàyyi ko ci yeneen gox-goxaat yi di ñëw ndax ku ne xam ne woote bi rëy na waa Maarif def nañ ci liggéey bu am solo ci communication boobu noonu ànd ci ak Soldar TV gis ngeen communication bi woote nan kon mu mel ne sëñ Kàbbu mi moo yoroon li nga xam ne si ne mooy dalal gan ñi te dégg ngeen ko ni ñu ko waxee ndax gan gu ñëw dinañ la teral tatagal la waaye tamit xool xéewal yi kenn ku ne jëwriñ gi ne xéewal ya nga yore ngir ñu mën a dem foofa ba ñi jóge woon ci yeneen dëkk yi buñ ñëwee lépp loo xam ne si ne rek am na ci kër sëriñ bi dara du leen ci rëcc kon bu ko defee ñi ngi leen di wax ne yéen ngi woon fii rek ci kër sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Abdou Lahad di ànd ak site internet Soldar TV ak seen site internet SMD TV électronique moom it yéen ngi ànd ak moom waaw mu mel ne kon Kàbbu dafa bëggoon rek ci wax ñi nga xam ne si liggéey bi nag ñu ngi ko bokk ak ku ñu wax sëñ Abdou Lakaram ak Cheikh Abdou Fall ak sëñ Khadim Bey ñun la ñu boole ñu bokk liggéey bi ñi nga xam ne ñoo war a dalal gan waaw mu mel ne kon comme noonu ko Kàbbu waxee rek ñu mel ne ñu ngi ànd ak suñu site internet SDM TV moom it ñoom lañ àndaloon fii nga xam ne si ne mooy kër Cheikhouna Mbacké ci liggéey bi kon ñu ngi jaajëfal ñëpp rek ñi nga xam ne si ne ñoo nekkoon ci caméra bi naaj wi tàng na loolu waaye sa suba ba léegi ñoom it xaddiwul ñi ngi fii ngir rek loo xam ne si ne dinañ ko jëlee ci kër sëriñ bi ngir téléspectateurs yi nga xam ne si ne ñooy topp site internet yi am luñu seetaan kon waa caméraman bi ñi nga xam ne si ne ñoo yor caméra yi ak techniciens yëpp ñi ngi leen di jaajëfal baax a baax donte naaj wi tàng na waaye foo leen woo na leen nan def fii rek ñoom dañ ciy ànd ak sawarte ñoo la koy gën a bëgg kon ñi ngi leen di ñaanal bu baax a baax di wàcce foofu kàddu gi rek ci yeneen jataay incha allah rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh